asalaamaaleykum mbokk Sénégal ba léegi yaa ngi sa canal famille 221 TV gars yi ak sa bro le Sénégal bien boys Mister Thiam gars yi màggal oblige ba léegi ñu ngi ci bésub màggal fii ci Espagne Touba Ibiza sax laa koy mën a wax Touba Ibiza ñu nekk fi ak ndongo yi nga xamante ni ñooy askanu murit du ma ne murit sax waaye képp koo xamante ni yaa ngi wéy tuuma ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah tey bés la ndax bésu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul amul murit amul tijaan amul xaadir amul laayeen ndax Bamba dafa liggéey ngir képp koo xamante ni rek yow jullit nga rek Bamba liggéey na la kon yoon la bésub màggal ñu am ci taxawaay boo xamante ne taxawaay bu spécial lay doon ndax dayewu sëñ bi la ba léegi yéen a ngi Touba Ibiza comme ni ngeen koy gisee ni mbokk taalibe yi asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di bëgg ñu ngi leen di siyaar tey muy bésu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallaahu taala comme ni ma koy faral di waxee rek nee naa leen bésub màggal bu doon jëmm nit nañ koy xoolee xol bi mi ngi Touba waaye jëmm ji àdduna la ndax Cheikh Ahmadou Bamba àdduna la liggéey gars yi kàddu bu ndaw rek ci li nga xamante ni mooy bés bi ak taxawaay bi nga xamante ni ndongo yi am nañu. waaw joxal Baye Fall sëñ bi allez-y. waaw bés bi de moom dafa doon bés boo xam ne bés la ci bés yi. waaw amul na lu sante ko borom bés bi. waaw borom bés bi nag lu mu wax si bés bi jàng xasida jàng alxuraan bendel te ñu ngi ci. waaw lu ñu def na xeeb nañ ko bu ñu sañoon tey nag dëkk ba la ñuy fekk. parce que maam Cheikh Fall mais fii la ko yàlla dogal. waaw ñu ngi ciy sant bu baax nag jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. suma gars yi wàccaay fu mu toll. ñu nekk ci wàccaay baax gi la de. xar yaa ngi nii affaire yaa ngi nii ñoom jëwriñ Baye Fall. waaw xam nga ak mbokk yi gars yi xam bis bi moom lu ci waay def rek ci préparation bi di raxas. waaw mooy loolu. commencé bëgg a togg xéwal yi berndel yi. ñuy ñaanal ñëpp. di ko fekkee yal nañ ko yàgg a fekkee te di ko tal xéwal yi yokku ak wér gi. jëm dafa gis safar bi ci Espagne rawatina dëkk bi ci gis naa taxawaay bi ci gars yi am lu waral loolu ak mouvement bi nga xamante ni mbokk taalibe yi ñu ngi koy am ba safar chaque année safar du ko lan mooy waral mouvement bi gëm-gëm bi parce que gëm-gëm rek ak sëñ bi moom lu ci waay def rek sa bopp nga defal quoi parce que lépp bi yokkute la quoi amul tànk ginnaaw lépp tànk kanam la quoi xam nga gars yu baax ñu nekk ñoom ay Baye Fall lañ quoi xaar ñu kenn ku dara quoi te safar gi moom xam nga saa su ne xéewal na daal voilà moo waral taxawaayu gars yi bis bi nii mi ngi nii quoi lépp xam nga dara manqué wul lépp a ngi nii quoi waaw bëgg nañ ci trop nag bëgg nañ ci di ziar waa Sénégal quoi di leen ñaanale xam nga màggalu jàmm ko ba léegi fii ci Espagne Touba Ibiza comme ni ko mbokk taalibe yi di waxee Touba Ibiza gars yi ñu dugg jëm ci waaj bi wala waaye balaa boobu ñu nuyu suñu jëwriñ yi ñu siyaar leen ñu bëgg leen amaana ñu am kàddu bu ndaw boo xamante ni dinañ ko dénk mbokk taalibe yi wala wax ko ci bés bi nga xamante ni mooy bés Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallaahu taala anhu ñu leen di siyaar jëwriñ waaw kàddu bu ndaw ci bés bi nga xamante ni mooy bés Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yéen a ngi ci seen chaîne bi di famille 221 TV nekk fii ci Touba Ibiza. sant rek sant baax a baax rek sant daal suñu biir wér rek. suñu daal yaa ko fayal. amiin amiin yaa ko fekk yaa ko mag. amiin amiin. li ci am. yëpp yees. amiin amiin amiin. bu baax a baax. amiin yàlla na yàlla xaar boobu nag Sénégal rek. bu ko demee Sénégal suñu jàmm. amiin amiin. gars yi ñu xool bernde yi maa ngi Baye Fall
macha allah ñu ngi nii ñu ngi ci kawam di ko màggal tey ñaan yàlla mu may ñu teewe ko ay déwén yu bëri te tal ko ànd ak wér. amiin amiin borom bi defal ñu xéwal. amiin ba déwén ñu koy màggal léegi ñu tëgg bu mag ba. amiin réew mu mag ma nag. amiin incha allah rabbi. amiin amiin lu ci waay mbébét nag yàlla na suñu borom. amiin yaa sa jot. amiin amiin jaajëf waay. ñu ngi ci xéwali gain man ko ci xéwali waaw lépp ci màggal bi lépp ci bésu borom Touba lépp sëñ Touba la rek waaw lépp sëñ Touba la rek waaw lépp sëñ Touba la rek waaw yaa ngi Touba Ibisa yaa ngi Touba Ibisa ñu tàmbale ci ana kay di yow sa waay lii laa la ngay gis noonu waaw daa jeex. Maxal